bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu jaaree ci xare Badar tënk la ci xewoon ñu wax yan leçon lañ ci mën a tiire leçon yi mën a déggee ci xare bi ak ni mu xewee fa mu xewe la ci jiitu mooy yàlla dëggal gi mu dëggal ab digam la mu digoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def na ko yàlla ci alxuraan ne wa id yaidukum allahu ihda taifatayni annaha lakum ñaari kuréel yi daal maa ngi la koy dig naa la ñaari kuréel yi maanaam benn nga dab jëgg ji nangu ko wa illaa nga dajal ñoom ci xeex ci bataay gañe leen te ku ne xam ne benn bi moo am tama nga ñaayale ci xare bi donte ñoom li gënoon a yomb ci ñoom mooy ñu dab jëgg ji nangu ko waaye loolu soo xoolee ci xalaat da ngay gis ne bu ñu daboon jëgg ji nangu ko rek du am benn chance du am chance dafa mel ne jóg dabi jëgg ji dafa nekk comme prétexte boo xam ne yàlla daf koo teg pour xare bi am ndax amutoon benn sabab pour ñaari camp yi laale lu dul loolu benn sabab buy tax ñu laale lu dul loolu amut ndax ñee nga Màkka ñii nga Medina lii rek moo waroon am benn prétexte la boo xam ne si mooy tax ñu war a mën a laale ci yàlla namm ko moo tax yàlla ne wa tawadduuna anna gayra zaati shawkati takunu lakum mooy li ngeen bëggoon yéen gayra zaati shawka mooy bu dul lu metti bi lu xare bi ba mu ngeen bëggoon waaye nag wa yuridu llahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimaati kon mooy li ñu waxoon démb ci ne xare bi ci bopp yàlla ci bopp moo ko programme moo nam mu am kon yuridu llahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimaatihi wa yaqtaa daabiral kaafiriin kon loolu jiitu mooy yàlla dëggal na digam bi nga xamee diggal na ko yéen saa salama yonte bi ñu xay dafa wax ne inna allaha waadani ihda taifatayn yàlla kat dig na ma kenn ci ñaari kuréel imma al iir wa imma nafiir benn jëgg ji wa illaa gëléem gi kon loolu moom moo ci am bi ci toppee itam maanaam saxaaba yi dëggu gi ñu dëggoon ci diine nga xam ne seenu péete ak seenu xol lépp diine la àndal la nga xamee ne moo gënoon a siiw ci jamono jooja mooy wàllu famille wàllu qabila wàllu giir yooyu dem ba seey ci ñoom nga xam ne kon loolu jeex na tàkk ndax ci xare bi waxoon nañ ne ñi jàkkaarloo ci xare bi ay doomi bàyyee ki doomi ndey kese lañ te ku ci ne rey nga sa mbokk ndax lan reyoo ko ngir lenn ngir diine moo tax ngir diine nga xam ne Omar ibn al-Khattab moo rey nijaayam yu tudd al-Aas ibnu Hisham ibnu al-Mughira moo ko rey nga xam ne même Abu Bakar sax naroon naa rey doomam Abdurahman ibnu Abi Bakr Abdurahman ibnu Abi Bakr boobu nekkugul ab jullit jaamaar loo nañ baay bi doom ji nee na ko ñun ñaar de dem nañ ba face à face baay doom ji nee na Abdurahman ne ma daw la ñu defaat ma daw la man Abubakar ne ko su ma la njëkkoon a gis de dootoo ko nettali nga xam ne kon pare woon na pour rey doom nga xam ne Hamza ak Ali ak Ubayda ibn Xaaris ñoom ñoo rey seeni bàyyi tax ay mooy Utba ak Shayba ak Walid ñoo ñu rey ñëpp ay seeni doomu bàyyi lañ ñoo bokk Quraysh ñoo bokk famille mais gisuñu loola li leen seq fii rek mooy ñaari kuréel la goo xam ne si kuréel goo xam ne si dafay défendre al baatil kuréel goo dafay défendre al xaq loolu rekk la amutut baay ak yaay wala famille bal Abu Ubaydata ibnul Xaaris wala Abu Ubayda boog ibnul Jarraax moom moo rey doomam Jarraax baayam boog Jarraax ci xare bi
ci loolu moo tax giñ méngoo diine nga xam ne daf leen a ñor ba gisatuñ laneen ci la yàlla wàccee aaya bi laa tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil axiri yuwadduuna man xaadda allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum donte dañoo nekk seeni baay aw abnaahum wala seeni doom aw ixwaana wala seeni mbokk aw ashiratan wala sax ñu bokk ci seenu giir ñu bokk famille ñooñu yàlla ne ulaayika kataba fi qulubihimul iman yàlla mu bind ak ngëm yàlla ci seeni xol yàlla leen dëgëral ci ak ngëm nga xam ne gisuñu lu dul iman kadalika bokk na ci liñ ciy jànge itam ci xare bi mooy xare bi bi ma amee ba noppi bañ jàpp ay prisonniers lu mat juróom-ñaar ko ci ñoom sallallahu alayhi wa sallam dafa doon diisoog saxaaba yi ci ne prisonniers yi nuñ leen di def ñu leen def dañ leen bàyyi ñu dem dañ leen di rey dañu leen di laaj jotu wala dañuy jotu yin saasam daal di laaj Abubakar daal ne yaa Rasulallah ñii kat say nit lañ say mbokk lañ malgré que xeex nañoo yow waaye nag say mbokk lañ jéggal leen nag bàyyi leen ñu dem loolu Abubakar moom loolooy gis-gisam ñu laaj Omar mu ne yaa Rasulallah ñii kat amul benn yërmaane bu ñuy am ci ñoom ndax diine lañuy xeex ak ñoom bala ngaa xam ne sax amuñu yërmaane ci ñoom kenn ku ne jox ko mbokkam mu rey ko ñu prisonniers yi ñu jàppale kenn ku ne nag jox ma man sama mbokk mais ba ma ko joxee dinaa ko rey ba nga xamee ne amoo benn cofeel bu muy nëbbal ab yéefar ci sama xol mu laajaat keneen ku naan Abdullah ibnu Rawahat indi laaj ko mu ne ko yaa Rasulallah yow daal yaa ngi ci xur woo xam ne si xur wu bari matt man li ma gis mooy ñu dajale matt mi ñu taal leen ndax amalun na benn njariñ ñetti xalaat yooyu nag la nit ñi jot a wax suñ faasa mu dugg ci biir nit ñi di wax naan su génnee Abubakar lay àndal su génnee Omar lay àndal su génnee diw lay àndal yonent bi daal di génn daan ne yàlla de léeg-léeg ab xol daf koy nooyal ba mu nooy ba mu mel ne soow waaye loolu ci misaal ci Abubakar ni mu waxee loolu daane mi ngi mel ne li yàlla di wax ne in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim wala yàlla waxoon ci turu yonent yàlla Musa Isa daane léeg-léeg yàlla itam dana jël ab xol dëgëral ko ba nga xamee ne day dëgër ba mel na doj loolu mi ngi mel ne li yàlla di wax naan rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim loolu yàlla ko wax yàlla ko wax ci turu ci làmmiñu Musa alayhi salaam daan ne waaye nag bala fee kenn jóge daal dina joxe fidiya jotu daal kon daal li ñuy def mooy comme bu ne rëyut dañu am fidiya kenn ku ne boo mënee jotu sa bopp jotu dara jotu li gënoon a fort ci li ñuy jote mooy armata alaafu dinaar la mat ñeenti junni ci di dinaar kooku mooy li gënoon a kawe ñu ba ñetti junni ba ñaari junni ba junni ku ko joxe dem moom sa bopp ci noonu lañu waaye loolu jël gi nga xamee ne yonent bi da ko jël alal ci prison yi yàlla da ko cee yedd après aaya dafa wàcc di ko ci yedd ne maa kaana li nabiyyin walladina amanu ay yakuna lahu asra hatta yusqina fil ard turiduna arada dunya wallahu yuridul axira wallahu azizul hakim tëkku leen te ne lawlaa kitaab min allahi sabaqa lamassakum fi ma axadtum adabun azim
yàlla wax yonente bi ne ko ab yonente amul droit di am ay prisonnier wala di jël ci ñoom ab jot ndare mu jekku leen rey leen ba nga xamee ne xam na ne yërëmu leen ci njëlbeen bopp ba ca kanam maanaam ba li mu samp taxaw ne leen ndax da ngeen a bëgg àdduna pañatum àdduna daf leen a neex te yàlla ka li ko ñor mooy àllaaxira daa ne bu du woon ak li yàlla dogal ci yéen kat li ngeen jël nii am mbugal dana leen ci fekk loolu menace la moo tax Seydina Omar dafa fekk Yonent sallallahu alayhi wa sallam ak Abubakar di jooy mu laaj ne lu ngeen di jooy Yonent bi ne ko su mbugal wàccoon de jamono ji kenn du ci mucc ku dut Omar su mbugal wàccoon jamono ji kenn du ci mucc ku dut Omar daa de wax Omar ne ko yow la yàlla àndal ci sa xalaat boobu kon lii bokk na ci li ñu tuddee al muwaafaqaatu Omar yi nga xam ne Omar daf ko proposé aaya wàcc ñëw dëppoo ci ak moom daf ko proposé Yonent sallallahu alayhi wa sallam aaya wàcc ñëw dëppoo ci ak moom kon loolu ci li nga xamee ne dinañ ko jànge ci kii bi ci la bokk na ci liñ ciy jànge itam ñu xam ne topp yi nga xam ne ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li nga xamee ne moo leen jox ngañaay ndax ci arme moom xam nga ne sa kii xeex sa commandant moom lu mu wax da nga ko war a topp ci guerre rawatina bu dee sa commandant mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne ne xare bi topp ci xare bii te mooy xare Uhud dañ koo perte bu ñaaw te li ko waral du leen lu may wuuteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xalaat Yonent bi joxe ay instruction ne nañ def nii nañ def nii ñu bàyyi ko ngir seeni xalaat loolu tax waaye nag fii dañoo topp Yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lépp amul leen Yonent sallallahu alayhi wa sallam biñ taxawee ci xare bi bay bëgg a sàppe di kii dana leen nañu taxaw wax ñi yor fett yi ne leen bu kenn yëngu te waxuma bu kenn yëngu gaa yi ñu ngi song di ñëw mu ne leen ñu jël pause ñu wàcc ba bañ a agsi mu doog leen wax ñu tiire nga xam ne kon kenn defut lenn te Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxu la ko kon loolu bokk na ci li nga xamee ne mu leen jox ngañaay li waaye laa te loola wuuteeg ngi ñu wuuteeg moom ci xare Uhud moo leen jox pertement bi nga xamee ne moom moo ñu daloon ci xare boobu kadaalika itam ñu xam ne jihaad fi sabilillahi bokk na ci jëf yi gën a màgg bal sax sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy zirwatu sinaamil islam sallallahu alayhi wa sallam nee na xanaa du mu leen wax lan mooy zirwatu sinaamil islam maanaam njobbaxtanu l'islam la nekk ca kaw lan la nee na al jihaad fi sabilillah loo xam ne ci ndax li ci war mooy lan mooy yëkkati baatub yàlla da cee ne ak dimbale diineem ak not yi nga xamee ne ñooy ay tooñkat ak ay naafiq ak ay yéefar loolu ma nga ca loo tax kon bu ñëwee mooy zirwatu sanaamul islam loolu moo koy dëggal bokk na ci liñ ci jàng itam mooy dëppoo gi nga xamee ne moo amoon ci saxaaba yi ku nga xam ne saatam dafa ñëw Madina fekk fa ñaari kuréel ñuy tuddee al muhajirina al ansar ñaari kuréel mooy al awsu wal xasraj ñaari famille yu dëkk Madina ñaari famille yooyu nag ku xam seen histoire ci xeex bu métti la ñu nekk diiraan lu mat ay téeméeri at mësuñoo nopp la ci xeex toujours dañuy xeex ngir rek bëgg a saytu dëkk bi kan mooy jiite ak ku dul jiite rayante nañu ba tàyyi bi yéen saa sama ñëwee Madina nag yàlla dafa def seen xol yi tàppee ñoom ñëpp nekk benn xeexatuñ xolootuñu ñëpp nekk na ay jullit au lieu que taxaw ni ko nit taxaw naan ana xadra ji wala kii naan ana awsi ñoom ñëpp dañuy xam ne ana muslim ñoom ñëpp ay jullit lañu wala boog saa sama dëkk na benn dàkkantal mooy al ansaar yi mooy ñoom ñëpp ci ansaar ci lañ bokk
mooy ñu yàlla tuddee ñooy jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu te yàlla daan ne man maa boole seeni xol te boole gi ma boole seen xol soo ko jéemoon yow yun saatalama financé li nga am ci alal lépp pour bëgg tàppe seeni xol doo ko man te loolu yàlla rek koy def mais wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin allaha allafa baynahum kadalika bokk na ci loola mooy seenu sellal ci xare bi nga xam ne li leen taxati xare yàllay kese la waaye du alal yàllay kese la al ixlaas gi nga xamee ne moo ci am loolu li koy waral mooy bi nga xamee ne xare bi jeex na ci lañu njëkk am li ñu tuddee alganaim mooy màng gi nga xamee dañ ko alal yi nga xam dañ ko nangoo ci yéefari après bi ñu xaree ba noppi comme que xamaguñu woon ab atteem ci la yàlla wàccee doo ko wax naka lañ koy doxalee mooy surtout anfaal yasalunaka anil anfaal qulil anfaalu lillahi wa rasul qul anfaalu lillahi wa rasul waxaat te bii nag wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi xumusa wa li rasuli wa li dil qurba wal yataama wal masakin wa ibnis sabil in kuntum amantum billah wax leen nuñ koy séddalee su fekkee ab xare daa am ba noppi ñu gañe ci ay alal ci ñoom wala ay loolu nuñ koy séddalee ak naka lépp dañ koo takk ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ne comme nga teg ci ay loxoom rek dana jaar yoon lii tamit moo leen yóbbee defet ci xare Uhud xare Uhud dañoo xeex ba noppi di xëccoo ngañaay yi di ko xëccoo kenn ku ne di jël dara di def sa poos ak di dajale sa wet ba plan biñ tegoon ñu bàyyi ko ba yëf yi mujj walbatiku ci seen kaw kadaalika itam bokk na ci lii tax ak ngañaay yi te ñun saa salaam malgré que ne amoon na siqa confiance ma sëkk ci ne dana xare bi moom dana ko gañe waaye teewutoon toujours mi ngi doon yëkkate ay loxoom di ñaan boromam subhanahu wa taala ndax xare gañ ndax yàlla kat lu ko neex def moo tax yàlla di wax ne istastaghithuna rabbakum fastajaaba lakum ba ngeen ne waa sàkk wàllu ci seen borom moom moo wuyu fastajaaba moom moo wuyu yëmu ca loolu waaye anni mumiddukum bi alfin min al malaayika dana leen jox renforce boo xam ne si ñu mat junni ci ay malaayika ñoo ñëw teewee xare bi ngir nangu ñaan nga ba noppi def renfort loolu margarin saasalama dafa toog ci biir xayma gi di ñaan moo ko Abu Bakarin di ñaan ba kaala gi mu kaala woon nii wadd kaala gi mu tegoon ci mbaggam wadd yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba Abu Bakar naan ko te nga dallu te xam ne sa borom du la gàccaal mukk xam na ne sa borom du la gàccaal mukk kon xare bi itam bu amee ñu gañe ci seenub lim néewoon na nii ci gis seeni matawaay it seeni wàccaay tuutoon na ndax waajuñu pour xare comme ni ñu ko waxee woon dem waaye nag ndimbalu yàlla moo ci dugg wala qad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla maanaam yàlla leen di jàppale te jamono yooyu mu leen di jàppale antum azilla maanaam xil la ñu ngi doon ñu néew ci ab lim ñoo xam ne si buñ ko comparé ak ñee ñu jàkkaar lool ak ci ay ngànnaay dañuy gis ne matalan lii war ta mën a am ndax ñaara man kenn te ñett du bëre te nag lii nag ëpp na ñett ba ñeent kon ci normal noonu la waroon a deme waaye yàlla moo ci jàpp kadaalika itam ñaax gi nga xamee ne noonu la ñun saa salama doon leen ñaax liñ doon gis salaasan doon leen ñaax ne leen wallahi laa yuqaatiluhum al yawma rajulan saabiran muqbilan gayra mudbirin illa adxalahu allahu aljanna xeex bi daal képp ku ko engagé tey jii ñeme ko te kenn bañ a daw maanaam faatu rek moo lay tàbbal ay àjjana ba benn xale buñ naan Umayr ibnul Hammam gone la woon ci xare bi mi ngi yoroon tàndarma di ko lekk ba yàgg mu ndax waxoon nañu wóoruñu woon wala bokk ñenn ci ñoom wóoruñu ndax ci koor la ndax dagan nañu woor
dagan nañ ñu bañ a woor ndax ci xare la ñu nekk ma ngay wax naan waa man kon sama digg ak àjjana daal kon tàndarma yi may lekk rek moo daf may yàggal ci la sànni tàndarma yooyu mu doon lekk ba sóobu ca xare ba far faatu kon ci loolu ci la faatu kadaalika itam loolu mooy yonent saa salama jege gi mu jege woon saxaaba yi di leen ñaax di leen nemmeeku itam ñu xam lépp ak tamit jël gi muy jël ci seen xalaat te bañ leen a forcé ci lenn comme li ñu waxoon démb bi mu njëkkee wàcc ci bërëb bi ñu laaj ko ne ko ndax fii nga wàcc moom plan yàlla la ko digalu nga wàcc fii wala plan guerre rek nga ci jublu stratégie la daal mu ne leen yàlla digalu ma ko def plan damaa jàpp ne plan bi nii la gën a baax rek ñu ne ko kon du fii jógal da ngay dem ba fële nañ ko wax nga def nangam plan boobu moo gën a baax yéen nga xam ne kon ci loo xam ne si dafa aju ci àdduna wala ci onu dunya wala ci lu aju ci wàllu guerre yonent saa sallama mën na cee jël xalaatub keneen moo tax sax ñu laaj ko ne ko est-ce que lii waxyun min allahi wala am huwa ra'yu wal xar wal makiina salaatam ne bal huwa ra'yu wal xar wal makiina xalaat dong la kon ci xalaatu guerre wala xalaatu adduna mën nañ cee discuter ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ko ne ko xalaat bi moo gën nangam ndax yéen sax léeg-léeg daana digle nangam mu yàgg ñu ne nangam dañ koy mu ne loolu kat kon jaru ko nee na demoon naa bay bëgg a tere nit bu soxnaam di nàmpal muy seeg moom nee na demoon naa ba koy bëgg a tere ñu ne ko ñun loolu kat waa Room dañ koy def te du leen wàññi dara mu ne ko kon ma bàyyi ko mu bàyyi ko kon ci maslaxal ci lay xool maslaxa lay xool kadaalika itam ñu xam ne naafeq yi itam defoon nañ benn gang ci xare bi ngir bëgg koo yàq ndax izhama taifata minkum an tafshala wallahu waliyum am nañ benn kuréel ci kuréelu naafeq yi boo xam ne ci xare bi keroog jàppante nañ bëgg a yàq xare bi bëgg koo échec la waaye tamit loolu yàlla moo ko suuxal ba lañ bëggoon mëtut sotti ba pexe yi ñu commencé woon ci Badar moom la ñu àggale woon ci Uhud ba pertement yi tey amoon foofa itam seen loxo génnu ca naam kadaalika ñu xam ne saxaabatul kiram ñoo xam ne si dañoo joxe seen lépp ci diine seen alal seen bopp lépp ngir taxawal diine te mu jaral leen kon moo tax koo xam ne si da ngaa toll jamono ji di xas saxaaba yi kooku da ngaa xamul ñoom dayo ba ñu liggéey ndax yonent bi daana wax naan allah fi ashaabi bàyyi leen ma fi sama saxaaba yi daan ne law anna ahadakum anfaqa misla jabale ahadin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifa bu kenn ci yéen amoon lu toll na jabalu Uhud ni mu rëyee nga am ko ci or nee na nga saraxe ko ci yoonu yàlla nee na jàppal ne benn ñaari loxo benn jëfi saxaaba sax amoo ko nee na bal genn waal benn loxo bu jëfam benn jëfum loxo bu fees jëfam amoo ko lu toll noonu koo ko dépensé ci yoonu yàlla nee na ëggoo ci loxo benn lu fees jëfi benn saxaaba ab loxoom amoo ko ndax fa ñu xëyee moo tax ñu ka xëy suba teel bokkut ak ka ñëw ba ca takkusaani suuf ci xare bi itam sallallahu alayhi def na fi benn plan boo xam ne ci la saxaaba yi jànge bind waa Madina daawuñ bind ay ummi lañu woon daawuñu bind mën ñu woon a bind waa Màkk ñoom ña daa bind yonente bi mu jàppee prison yi am na ci ñoo xam ne dañoo fay ñu bàyyi leen am na ci ñoo xam ne mënuñoo fay ku mënta fay lu ñu lay def mooy dañ lay boole fukki xale nga jàngal leen bind fukki xale lañu ndaw lañ la jox nga jàngal leen bind buñ jàngee bind ba mën a bind rek buñ mënee bind rek nga dem loolooy sag joto
yi nga xamee ne ñoo bind alxuraan ñu bari ci ñi doon bind alxuraan jamono yéen saa salaam ci lañ jànge bind ci saxaa ci ñooñu ci lañu jànge bind kadaalika itam maanu gi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit maanu na ko ndax ku ne xam na ne doomam Zeynab doomam yi sallallahu alayhi wasallam jëkkëram jàppoon nañ ko ci xare bi ci prisonnier xare bi ci la bokk Abul Aas ibnu Rabia ci prisonnier la bokk keroog ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne prison benn bu ne wala ngaa dem da ngay jotu ci la Zeynab yónnee benn caq boo xam ne si yaayam moo ko moomoon Khadija ndax ku ne xam na ne salaa salaam ak diggam ak Khadija moom kóllëre gi fi ne woon yéen salaa salaam amul sax sago ci Khadija buñ ko tuddee xataa bu fi jógee wala sax mu gis lu bokk ci moom lépp rek ne matal kóllëre yéen salaa salaam bi mu xoolee ñuy indi li ñuy joto ba gis caq Khadija bi waaw xelam daal di dem malgré que ne mooy njiit du ne kii sama doom la nangam nañ ko bàyyil jëkkëram mu dem déedéet wax saxaaba yi daa ne bu ngeen ko mënee bàyyi mu dem de bu ngeen ko bàyyi woon nag moo ñëpp a yam moom mooy al adala maanu teg yi nga xamee ne am na ci digg ma saa salaam amul lenn lu leen force ñu bàyyi ko waaye ba mu ko bàyyi itam da koo tegal benn charte ne ko na dem booba Zeynab ma ngay sëy foofa te booba Abul Aas ab yëfar la ba léegi te itam amutoon occasion pour tas sëy bi kon fii am na occasion pour tas sëy bi ci la ko wax ne ko kon na dem waaye nag bu demee na yabal Zeynab mu ñëw na yabal Zeynab mu ñëw kon ci loolu ci lañ ko bàyyee delloo ko caq ba mu dem delloo ñu delloo Abul Aas bi mu ñëwee mu delloo Zeynab mu ñëwaat Madina seen diggante ma dafa tas wala dañ koo taaliq dañ ko aj daal waaye nag moom ba mu mujj Abul Aas ibn Rabi'a dugg ci diine ñu joxaat ko Zeynab Abul Aas duggaat ci diine ñu doxaat ko Zeynab kon loolu daal ci yenn ci li nga xamee ne mën nañ koo jàngee ci ay leçon ci xare bi yeneen yi ñu mën a jàngee bari na lool waaye xañ na suñu waxtu duñu ko may yal nañu yàlla dégg defal dégg ak topp salaamaaleykum wa rahmatullah